le respect et dans la sanctuarisation des questions yoo xam ne dañuy xam ne lii kat du lu war a nekk ay xiiroo ak ŋaayoo ci langue politique bi loolu war nañu mën a déggu mooy le sens du dialogue sur le système politique. Il y a une logique de rationalisation bi ci war a am. Il y a une logique de définition claire du statut de l'opposition pour ñu respecter ko. Parce que boo jëlee ki topp sama gannaaw qui est aujourd'hui le chef de l'opposition selon ñoom lu ñu waxoon avant ñuy ñëw parce que bu ñu waxee ne chef de l'opposition mais dañu waxoon ne non c'est celui qui est arrivé deuxième boobu ñun majoritaire nañu ba dialogue amoon na fi sax sam prédécesseur gëstu jox parole kenn ne ko chef de l'opposition kon suivant seen logique le chef de l'opposition aujourd'hui mooy ki ñëw sama gannaaw directement mais kooku lu mu am ci voix sénégalais yi ko votel ak boo cumuler les 46% de l'électorat yi voté wul mais c'est pas parce que seen candidat gañewul que amuñu baat ci réew mi dañu am baat ci réew mi ceux qui ont voté contre Diomaye on voit au chapitre dans le champ politique selon nag ni ñu ko organiser suivant nos règles loolu lu ma accepté la te ñun gouvernement bi loolu la ñu accepté bu ñu nekkee ci opposition bi dafa am lu ñu askanoo maanaam dugal ko ci suñu ADN mooñaa lañ ko suñu bopp ak suñu militant mooy le débat technique politique sain ba keroog buñ ñu bëggee faagaagal nag ñu xam ne bu ñu résisté wul dañuy faagaagal ci rek dama maa fi toog maa fa war a toog yéen bokku leen ci te ñuy ay sénégalais ñun ñëpp moo waral loolu li am yëpp am soxlaatuñu loolu parce que le Sénégal est déjà subir na lu bari ci contre ko ci loolu mais alhamdulilah le peuple a été à la hauteur def na lu mu war a def ba fu mu toll nii woy wiñ ci am mooy woy gu rafet nañ ko sàmm te c'est le sens du dialogue auquel j'appelle le 28 mai am yaakaar que acteurs dinañ ci répondre sans suspicion avec le même niveau de responsabilité bi ñu leen ciy woowee. am na solo loolu monsieur le président toujours ci wàllum politique bi ma bàyyi Mohamed Diallo bu Senweb mu poser question s'il vous plaît une question monsieur. Monsieur le président si wàllum réforme institutionnelle waxoon ngeen fi poste vice-président fan ngeen si toll ak renforcement des pouvoirs du premier ministre. Il y a une série de réformes parce que bi ñu jógee ci assises nationales yi assises sur la justice am na ay consensus yu bëri yoo xam ne partant de ce qui a été déjà fait comme travaux parce que nañu fàttali ko en 2013 il y a eu le rapport de la commission nationale de réforme des institutions commission boobu am na loo xamante ne digle woon nañu ko te bokkoon nañ ci lu ñu digle woon ñu gën a rééquilibrer les pouvoirs entre les différents pouvoirs waaye au sein du pouvoir exécutif loolu moo nekkoon l'idée de la vice-présidence ci buñ koy proposer ak ci niñ ko waroon fale les assises ont eu des consensus bu ñu paree dama ne balaa ñuy demaat ci yeneen assises il faut que ñu won ñi ñuy waxtaanal que nekkuñu di waxtaan rek di dugal ci tiroir yi parce que kon bu ñu leen woowee en mai 2025 du ñu sawar a ñëw ci laa jël un comité ad hoc teg ko le comité ad hoc a produit un texte sur la Cour constitutionnelle loi organique sur la Cour projet de loi organique sur la Cour constitutionnelle ak projet de révision de la Constitution ak yeneen projet de loi ak décret ñu ngi koy xoolaat di ci waxtaan sur la répartition des pouvoirs au sein de l'exécutif ak nu ñuy encadrer tous les pouvoirs gën a renforcer yeneen yi sous ce rapport-là les travaux se poursuivent te balaa muy yàgg dinañ ko teg ci table bi sénégalais yi waxtaaniñ ko ñu déggoo ci voté ko et on migre vers un nouveau vers une nouvelle organisation institutionnelle kon li nga xamante ne digle woon nañu ko ñu ngi ci ñu ngi ciy avancé. référendum lay nekk wala. Je sais pas pour le moment. Il faut respecter, c'est une question par journaliste. On va passer chez Maïmouna pour la troisième et dernière question de ce volet. Maïmouna, jox naa la kàddu bi. Merci beaucoup. Monsieur le Président, dañuy wax ne quand la politique va, tout va bien. Relecture ak renégociation contrat yi sans respect de la clause de rendez-vous ak tension politique permanente bi dafay inquiéter la communauté des investisseurs. yaa ngi naan di nga asseoir un dialogue franc avec ton opposition
te manque de confiance dafa xas ba am ndax ba ngay fixer la date des élections législatives da nga leen bett te xamoon nga depuis le mois de juillet du Conseil constitutionnel waxoon nga leen nañu continuer seeni travaux premier ministre Ousmane Sonko dina ñëw def DPG ba waxtu ba jotee lu ni mel amul mu mel ni manque de confiance am na yaa ngi waajal révision projet de révision constitutionnelle est-ce que waxtaan bu sincère bu utile pour le pays dina am ndax di ngeen waxtaanee fondamentaux yi ndax projet bi day laal les clauses intangibles c'est-à-dire la forme républicaine de l'État ak la durée et le nombre de mandats est-ce que lii raam mu mel ni da ngeen am mébét laal ancien président de la République Macky Sall ak ay ñoñam ci gestion finance publique yi ak rapport Cour des comptes bi ak activités yi nga xam ne am na fi événements yi nga xam ne am na fi de 2021 à 2024 est-ce que loolu bokk na ci luy apaiser le climat politique ba mën a tax Sénégal investisseurs yi di fi buruxlu yaa may fàttali suñu émission yi parce que da ngay jël lu bari wax ko après daf koy affirmation bu ma ci tontuwul rek day mel ni lu ma nangu la ba pare dégg naa la tamit keroog sa émission gi suñu gars yi nga naan quand le bâtiment va tout va ñëwati nga tey ni quand la politique va tout va mais bref d'abord bu ñu demee ci projet de waxtaan am na parce que waxtaan baa ngi jóge ci assise nationale ñëpp la ñu woo fii laa fekk la recommandation de la CNRI sur l'institution d'une cour constitutionnelle 2013 ba 2024 kenn appliqué wu ko demaat waxtaana ji waat ñu waxaat ko ma jël comité ne leen jëmal leen ko ñu def un projet de loi kon kii am na waxtaan bi day continuer waxtaan bi day continuer parce que projet bu ñu tëgg nii ba ñu jox ma ko du projet boo xamante ne rek dem ciy waxtaan ak ñaar ñetti ci sama langue dem yóbbu ko assemblée ñu majoritaire ñu voté ko wala ñu woote référendum puisque ñoo leen ëpp doole ñu dooraat leen constitution bi jàll non parce que loi bi gën ci loi mooy loi boo xamante ne nit ñi dañu ko nangu parce que associé nañu leen ci wala parce que boog jël na en charge seen aspiration ci lañ koy gën a yomb respecté donc waxtaan boo xoolee sama gouvernance de concertation ba may woote assise di woote dialogue dara xewul ci réew mi parce que je crois aux vertus du dialogue en temps de paix fii nag li ñu fi xamoon mooy dañuy créer problème yu rëy di woote dialogue wala sax yenn saa yi bu ñuy dialogue fekk na am na ku ñu kàmbal ba pare man nekkuma ci loolu rupture de confiance naka la mën a amee d'abord opposition man dama leen di comprendre des fois may seetaan télé kenn di wax dara ki ma nekkal di ma ne ko non mais en fait ñii ci réew mi lañ bokk te lii rek lañ ci am nag lii lañ ci am de mais liñ ci am nii dañ leen koy nangul renforcer leen ci pour ñu mën ko exercer parce que même bu ñu d'accordul ak ñoom responsabilité la ci ñun ñu fexe ba ñoom seen xalaat ñu mën ko wax ci jàmm ci njekk ak ci teggin dara mën lañ ci bañ a fekk. Ma main restera toujours tendue envers l'opposition et envers toutes les parties prenantes ci réew mi parce que dañ ko bokk te mënuñu ko pàccu fokk ñu pencoo ko kon ci loolu laa nekk moo tax boo xoolee question yi may adressé par le dialogue mais am naa majorité ba tax ma kii de ma réformé de dem jàll assemblée nationale mu nekk loi ñu promulgué ko commencé ko appliqué ku ko wàcc yoon mais def ma loolu je suis en train de discuter sur la renégociation des contrats Maïmouna am na lu xew récemment presse bi wax na ci benn cas de contrat yoo xam ne ñu ngi ko signé le 26 mars 2024 pour renouveler une convention qui doit expirer le 23 février 2025 yow yaa ngi dem boo ne xamoo kuy ñëw sax ñu mën a wax mais kiy ñëw xam nga ko ndax woteel nañu ko fal nañ ko xam nañ Bassirou Diomaye Faye le 24 mars 2 jours après nga signé une convention boobu amul benn urgence parce que expiré wul sax en 2024 mu ngi expiré en 2025 mais boo ko defoon sax sàmmoonteeg intérêt réew mi ñu mën a wax
mais cette convention là dañu ne d'abord dañ ko renouveler 25 ans ce qui est interdit par le code minier de l'UEMOA et par le code minier de 2016 bu ñu interne mais bu nekkoon dañ ko ne sax convention bu ñu signé en 2024 c'est régi par le code de 2016 ñu mën a wax mais non le code de 2016 boobu mu ngi doon abroger beneen code de 2003 qui lui-même abroge un